billahi na seytaan rajim bismillahi rahmaani rahim waaw kaaraange nga wax kaaraange de moom day doon loo xam ne moom mënut a ñàkk ci dundub doomu aadama waaw waaye kaaraange gën a mat ci kaaraange la neex rek mu ngaa jël xasida ak waxaani fi suñ xaar moom daanaka xool bayit sax bayiti kaaraange la bayit yëpp boo xool bayiti kaaraange la ndax Sëriñ Tuubaa xaadallah maxtaar la nee na xasida ak waxaani fi suñ xaar lu mu mënta dindi ci doomu aadama amut lu fekk ci doomu aadama mën na koo dindi tawat ju mënti doon lu mu mënti doon rek lor joo mën a yaakaar rek bu fekk ci doomu aadama mën na koo dindi ba tey Sëriñ Tuubaa xaadallah maxtaar la mas naa gis xasida ak waxaani ci téere yi soxna Aysatu Gaawaan radiyallahu anha jàng ko ba noppi ne ko bi ma nekkee ci liggéey ba yóbbu woon nañu ma ci bërëb boo xam ne am naa fa ab diir am ñu ma booleel ci jaamu yàlla laay xëy di ca gont di ca fanaan am na bis yegg naa foo xam ne mënuma wàcc ci sama lal ci kaw lal rek laay jullee fa laay jàppoo fa laay jullee ci lim sama borom digal ne ma wallaahu yaasimuka minan naasi ma daal di tàmbali xasida gi bi may agsi maa rusli wal malaa gisatuma lu bokk ci ñoom wala lu xeetoog ñoom gisatuma ko ci moom xasida waxaani xam sax baax na lool di jàng suba ak ngoon ba tey baax na yi lool itam bind ko ba pare takk ko xasida gu baax la lool ba tey yaa rabbi bil Mustafa moom itam sëriñ bi nee na fab leen bayit yi di ko saafarawoo mboolem xeeti jàngoro yëpp def ko xitam muy kaaraange lu leen di xaar ci mboolem pexey noonu yëpp rek yëpp luy pexey noonu rek xasida yaa rabbi bil Mustafa mën na koo kaaraange koo xam ne nag mënu koo jàng wala temps muy ko mu koy jàng rek mën na koy bind di ko takk man bind ko daal di koy takk fu mu nekk rek mën a nekk ak moom ba tey bokk na ci xasida yi nga xam ne mel na ne xasida bu ñuy nangoo ñaan la muy xasida saxru ramadaanu sirriya ba tey boo xoolee sa yaram gis ci lu la xaw a jaaxal boo ko bindee boole ko ndoxum sam-sam nga daal di koy naan waaye xasida saxru ramadaanu sirriya moom xasida gu ñuy nangoo ay ñaan la ndax kat boo xoolee sax muy day saafara bépp jàngoro boo xoolee mu ne wajaxala haadihi l abyaata muxniyatan xan kulli dawaayin bi shifaiha wa muxniyatan xan kulli duain wa xan kulli ma yatlabu bi ismillahi al azami amin ya rabbal alamin waaw xam ne kon moom daanoo xasida gu mat lool ba tey am na xasida gu ñuy wax asxaba baaxin laa yazaalu saaxiba bi darari wa xaadali masaaxiba ilaya xaada zikra rabbul alamin wa jaani minhu l aminu bil amin wa jaani jamaalu baaxin kaanali bila mashaqatin wa sirri shaanali nee nañu sëriñ miri na silla mu mag ma bay di la daa ñaanee kon nag baax na lool ñu koy ñaanee képp koo xam ne rek xam nga aaj sa borom nga koy ñaanee